parce que peuple sénégalais pour soutenir ak suñu mbokk patriote yi nga xamné ñepp ñew nañ fi ñom seigne mara ñax ñom bayina key ñom seigne swadjouf lambay gis nako fi ñom mam paté ak lamiñu daru ak seigne assane mbacké ak mbolém ñi nga xamné yépp gis na appel gis na message ma ngi sante wa Touba tamit particulièrement Khalifa général di Mouride ni Cheikh Mohamed Muntaha diko ñaanal mu yagg fi te wër ak tekki suñu sëriñ tamit sëriñ Moustapha Mbacké Cheikh Abdi Makhtar ak Cheikh Abdou Samad particulièrement tamit Cheikh Bassirou Mbacké mu Cheikh Abdou Khadir ñom ñëpp li ciowli touti touti ku ci nekk soxla woon nañu xam lan la ndax sa njaboot bu nekké fenn nga dégg ciow ñu laaj lan la ak sama njaboot sama famille bopp tamit sama nijaay Cheikhlo ak sama mbolem membre famille ak wa ke Serigne Daro Assane Diaye waaw parce que nak man dama ne rew mi rek buma joge buma yengo rek rew mi moy yengu mo la waaw même avocat yi tamit maître Moussa Sarr mi ngi ni taxaw maître Bamba Cissé fi la joge ak mor parking tamit depuis suba ak Mbaye Fall bu ay article ak sama avocat maître Abdourahmane Diallo waaw seigne Modou Mbacké si Touba ñepp rek ma ngi sant sénégalais yépp voilà loolu la muntu wona ñaka wax sax motax ma ñew taxaw pour waxtaan wax loolu parce que bo fekke da nga jup xelu ñepp jëm fi bo génné di nga wax génn nañ alhamdoulillah ñepp xam ko waaw ak Moussa Bane amna rakondoy Bane bo xamna mi ngi fi won ñom ñepp ñi ngi fi won d'accord alors ñi ngi sétan te soppé ñom ñepp itam bëgg nañu xam exactement li nga xamné mom la la doon topé maa ngi nuyu tamit groupe wal fajri maam diram wàcc ak ñoom salma ñoom ñëpp sénégal yépp daal rek pour mu interview bañ a gudd waaw li ñu doon toppe day dafa nekkoon affaire diffamation man ak mën naa wax sax Mademoiselle Fay laa koy Mademoiselle Fay laa koy wax waaw foofu laa yem ñun ñaar tey bi ñu ñëwee dañ ma defal audition bi ñu paree moom mu ñëw ñu defal ñu confrontation loolu moo tax kii bi yàgg pour ñu bokkule enquête bi mais xam naa loolu suma avocat yi ñoo ma ci gën a mën a prononcé parce que enquête mbirum yoon la du ma si bëgg xam fu may tàmbalee ak fu may yem mais li ma mën a wax daal mooy suñu jotaay bii taxaw tey muy ñoom sëñ Assane Mbacké muy sëñ Cheikh Thioro muy ñoom Mara Niass muy lamiñu daaru muy ñoom Diop Taïf muy Ndiaye Touba ak mboolem patriote yi tey ku xool di nga xam ne am na lu am Sénégal loo xam ne musta am muy parti au pouvoir bu taxaw ci buntu buy toogaanu ci buntu commissariat di régle ab problème def naa ne loolu kenn mosu ko gis loolu benn la ñaareel bi nga xam ne am na si mooy man bis naka tey daaw maa ngi woon central nekkoon ci loxo yoon police moo ma soxla woon bi may jël si bu violent la ma jël si ay fetal la yore ñëw dajji sama kër yor sama biir kër ay grenade la kërimu seen te pourtant même police boobu moo ma woo tey ma ñëw wuy si même citoyen bi police soxla woon moo nekk man mii taxaw kon donc avancement bi nga xam ne am na mooy ñu woo ma ñëw loolu tamit lu ma ci remarqué la ñaareel bi nga xam ne remarqué naa ko mooy ñun dañ doon xeex Sénégal pour justice am fi pour dëgg am ci pénc bi dëgg nag ñun ci yonante bi lañ ko jàng mooy buñ tëralee aw yoon ku am doole ak ku ñàkk doole doo ko xam ku am ay mbokk ak ku ko amul doo ko xam.